waajal màggaluk Serigne Afia Mbacke imam Serigne Xaasim Mbacke nekkoon ñaareelu xalifa Serigne Afia Mbacke Serigne Xaasim mi ngi gane àdduna ci atum 1906 ci Daaru Salaam di doom ci Serigne Afia Mbacke imam ak soxna Yaasin Bousso moom Serigne Bousso bi Serigne Xaasim Mbacke bi mu waree dal jàng Serigne Mamor Kebe moo ko dalal ginnaaw bi ci lañ dem ci Serigne Daam Abdourahman Lo mu jàngal ko ba mu mokkal ci la dellu ci ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba mu dalal ko téere bii di Tazawudu Sixaar ci làmmiñam boppam wu tedd wa Serigne Afia mi di waajuram itam jàngal na ko yeneeni téere xam-xam ak Serigne Ahmadou Lamine Diop Dagana nekkoon na ku bari xam-xam te mën a way lool daan na way ci wolof ak arab Serigne bu mag bi moo ko yar tarbiya ko bindal na ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba ay kaamil yu bari Serigne bi it bari woon na lool xeeti liggéey yu mu ko doon defloo ginnaaw bi it delluwaat na ci waajuram Serigne Afia Mbacke ba ni ko Serigne Afia joxe ndigal ngir mu sanc ci la ñëwee fii ci wetu Guinguinéo sanc fi dëkk bi tudd Daaru Rahman lu jiitu loolu itam féete woon na ca Guinguinéo féete woon na it ci Tiise wetu Jurbel ku tabe la woon te woyof bari njariñ te bari ijaaba lool Serigne Xaasim mi fi bàyyikoo ci atum 1983 ginnaaw bu ñu wutoo Serigne Modou Farmata ci xalifa Serigne Afia Mbacke ginnaaw ba la ko taawam bu baax ba Serigne Cheikh Xaasim Mbacke wuutu 1983 ba 1998 boobee ba néegé ni tey Serigne Abdou Baaxe moo toog xalifa ak Serigne Xaasim Mbacke di ko ñaanal sunu borom yokku ka kàttan ak rakkam ji di Serigne Fallu ak soxna Say Mbacke Xaasim te yokku yërmandeem ci njabootuk Serigne Xaasim Mbacke gi fi bàyyikoo